يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة أنل بها وطري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ينبقى تدي تلي نيستان في كمكتوم برود تيفي نيغلين دي نيو نيغلين دي ديارة إنيانا لين جام سلام سترك توفيق فواي من نيك مانغلا في فك دي لير زيارة بباخ ginaaw bima sukké samay betiwum talal ko samay loxo xol ziaré ko sama sang sayyidi wa mawlaya habibi sheikhi asid sheikh muhammadin al mustafa sih al maktum hafizahu allah wa ayyadahu wa ra'ahu ziyara ak ñaanal suñu capitaine mam sheikh ahmed tijani si al ibn yalla ko yalla sam ar ko laq ko fa loxo yaq kat yegul motali yene responsable moral ci mom mbokk yi maktoum productive ak 2021 ñi ngi leen di ndokkel bu baax ci at mi nga xamne ki leenu dugg muy atum 2021 yalla doon atum natangé yalla doon atum barké yalla doon atum yiw yalla doon atum xéewal fa tabarakallah ziar nak mbolem internet yi nga xamne sa suné ñi ngi ni top ci maktoum prod safoko diko bayyi xel waye sa sunu itam ñu di ñu wo di encourager bolé ko di ñaan yalla yalla fay leen ci yu te yalla degeural seen taxaway ah mu melni nak doma dama kenn ku ci nek ak lako yalla natto waye nak doma dama lako yalla natto bu re yiw la na ca ngoy japp ca def ci fukki loxom ak juroom doli ca gor gorlu donte benn nit sax ma nga cey jariñ lool motax nak maktoum prod ñew tay ndokel leen waye ñaanal leen yiditam parce que itam bari na chaîne yo xamni ñi ngi fi waye amna ci ño xamni dañu jël maktoum prod mu nekk seen wëttal sa su ñu diko bayyi xel xeyra ñun ñi nga xamanteni ño nekk ci ruqbi manam nekk ci ben ruq rek di monter tabarakallah lepp lo xamne gis nañu ne rek buñ ko indé mu amal nit ñi njariñ ñanga ca ndax itam bude kenn lañu jooni nit moy ñu bayyi xel ci chaîne bi wala lu upp jooni ndax tay chaîne bi mi ngi avancer yalla jëm kanam inshallah mu melni nak ñi ngi leen di balu haq li tax ñu leen di balu haq moy ñi nga xamanteni dañu bëgg maktoum prod abonné ci sa suñu amna lu ñuy xaar ci maktoum prod lepp lo xamanteni dañ ko doon xaar ci maktoum prod te gisu leen ko ñi ngi leen ci balu haq waye lepp lo xamne xaru len ci maktoum prod wala ngeen gis leg leg ñu duggal lo xamne depp wut ak li ngeen doon xaar ci ñun ñi ngi leen koy jéggelu ndax yaakar ne lu ñu indi mu am lan leen jariñ motax képp ko xamne aussi mës nañ wax ben baat bu la choqué ñi ngi ci jéggelu bu baaxa baax fa tabarakallah ndax kenn nit di def ay jooni nit diko suivre wax deug yalla mom lamu japp ne mo baax rek lay def amana sax ki tok diko suivre mo gëna xam ki li muy def c'est normal wala c'est pas normal waye lu am solo rek moy suñu yene moy kenn ku ci nek sa bu duggi ci maktoum prod gis ci lo xamanteni dina la jeriñ aduna ak alakhir lool moy suñu yene kon nak 2021 bi nga xamanteni ci lañu duggu insha allah taala dinañ ci indi ay liggey yu ama am solo rawatina nak ci ay archives ay waxtan yu yag yo xamanteni mom lañ koy débuter insha allah taala parce que bo amé kilifa mu jangale lune ci aduna té jangalem nak da ngay tollu fo xamanteni jamono day tollu fo xamanteni fokk ngay indi wat jangalem pour ñi xamul won xam ñu déggul won dégg ñi gisul won gis té it nak doma dama waro am complexe ci njangalé sa kilifa nga diko fessel parce que bo amé kilifa go xamné lune jangalé nako ci aduna nga tollu ci pinci mu fébar nga bëgg am complexe and ak pinci ma su baba yedda nga dina la top cheikh sayyid muhammadin al mustafa si al maktoum dafa jangalé lu nekk ci aduna tek fune tankam ngir bay waram ci diiné bay waram ci tariqa bay waram ci réew bay waram ci aduna défar nit défar jikko ba jam bi mat boromam njabot te lolou kako sene moy mam cheikh ahmed tijani si al maktoum mi nga xamne mom lañu tuddé chaîne bi di maktoum prod tv mo taxaw ci foire de ko mustapha man fi ma tok xamna li nga réussir ci walu ruh daire bi fa tabarakallah xam nga kon lolou ki wax moy kan al maktoum
كي موه موي كان المكتوم ده ايا احمر التجاني ابشر فقد اتت ثمارك تؤتي اكلها في العزائم كنك فوني تكنا فتانك موم شيخ سيد محمد المصطفى دفا اي كونفرنس يي ماك يي نداو يي كو خامتني خلام دفا غلمون با خامول فان لاي تك تانكم محي الجماجم فتبارك الله كنك لول موتاخ lepp lo xamanteni meun nañu ko ci ay archives ci ay waxtaan yo xamanteni xeyna ñun sax jitu won na suñu judd ndax ñun ñi nga xamanteni ño nekk ci ordinateur bi nekk ci di monter dinañuy duggal ay waxtaan yo xamne jitu na suñu judd ñun imagine lo xamne jitu na sa judd te tay ji yaang ci jariño te ñaan yalla dem ba sey set setat di ci jariño kon lolu da fay jaadu buñ tolle ci pench mo xamanteni da fa xawa doy war moy jaadu nak ngay indi wat yu mel nonou diko fateli wat nit ñi ngir ñu mëna xam fa lañuy tek seen tank bu ko defé né waxtaan lay doon yo xamanteni ku ci né mëna ci jariñu ku ci né mëna ci gis bopam ndax mam cheikh ahmed tidiane sel maktoum nit la ko xamné ku multidimensionnel la kiko doon itam nonou rek la mel loolu la yalla dogal ci mom bu ko defé nak yalla yalla doli sutura yalla yalla doli tawfiq am nañu yéene aussi bipp événement bo xamné mi ngi am ci réew mi ñu diko couvrir xeyna sax matériel bi maté guko ci walu caméra ak yi démé nonu waye tan sa yati yawm bis dina ñew lepp lu nga xamanteni yeen ko xaar ci ñun ci mo xam ci qualité image mo xam ci son mo xam ñu démé ñun yépp insha Allah taala bis dina ñew yalla yembal ko ndax dara xeyul xey rek soti fa tabarakallah kon nak bu ko défé ñi ngi jaajeufal itam mbolem ñi nga xamanteni rek ñi ñi top sa suné ci Maktoum Prod may wax ni numéro téléphone bi ngeen di gis moy suñu numéro Maktoum Prod bëpp xalaat bo xamné am ngeen ko ci ni buñ ko doxalé Maktoum Prod mu jëm kanam ñi ngi ci xaar seen xalaat mën ngeen def message WhatsApp mën ngeen appel def appel ci WhatsApp mën ngeen def appel inshallah buum ci doon rek bu ñu fekké ñu livre dañu ko wuyu inshallah taala bu dé vocal la itam dañu ko téwlu ci mbaxu yalla xalaat yoy yep nga xamanteni yeen ngi koy indi bu ko defé buñ ci xalaaté xol ni xalaat bi nga xamné jox ngeen nuko buñ ko doxalé chaîne bi gëna jëm ci kanam bu ko defé ñu jëma xol nan lañuy def ba doxal xalaat bobu insha Allah taala waye tam di jaajeufal mbokk yi nga xamné ñoo nekk ci groupe WhatsApp bu Maktoum Prod wax deug yalla seen taxaway dafa reuy yalla yalla fay leen ci yiw ndax itam groupe la bo xamanteni reeku rek lañ fay def groupe WhatsApp bi bari na té dooma dem fu muy passé temps am warna nek fo xamanteni njariñ rek la fay jëlé Maktoum Prod nak dañu ko teunk ci groupe bo xamanteni réécoute lundi dañuy réécouté ak vendredi dañuy été itam duñu jël ben waxtaan bo xam dañuy jël touti fi bayyi dem ci benen waxtaan jël touti non conférence mam cheikh ahmed tidiane sel maktoum buñu jël da ngay gis na dañuy téwlu conférence ba mu jeex lundi ñu jël ci ben parti vendredi ñu jël benen parti lundi ñu jëlat benen parti vendredi ñu jëlat benen parti ba conférence bobu jeex bu conférence bobu jeexé ñu jëlat conférence cheikh seydou mohammed ali mustapha si al maktoum fa tabarakallah noné lañ koy défé mom itam lundi ak vendredi ba mu jeex bu ko défé nak ben programme rek mo nek ci digënté bi muy jeudi nga xamanteni kalimatul haqq la bo xamné jambu xébu bi di mam cheikh ahmed tidiane diop mom mo koy faral di def di ci wëtteli wante ak mbokk yi nga xamne biñu ko commencé yag na depuis ñu nekkon ci radio Safina FM tabarakallah nekkon radio bo xamanteni nekkon nañ fa lu mat juroom benni at waye tam yalla dogal lek app bam ñu fa appalon jeex rek fa tabarakallah tay ñu nekk fi ci suñu yefu bop di Maktoum Prod te itam ku ne lool ngay ñaan yalla fa tabarakallah kon nak loolu moy groupe WhatsApp doxinu groupe WhatsApp bu Maktoum Prod lundi ak vendredi jeudi ñun ñu def kalimatul haqq kon lolu moy doxine programme li tax nak may sante bu baakha baax groupe WhatsApp bi ci kanam touti fi ak ay fan yu new wala fi ak wer yu new di ngeen gis taxaway bi nga xamne def nañ ko ci Maktoum Prod ndax amna yo xamne daan nañ ko def ci walu animation yalla dogal na xeyna commencé watu guñ ko won biñ joge ci radio ak legui te bientôt dinañ ko commencé ci Maktoum Prod matériel yi ni ngi sur place insha Allah taala mo xam table mixage mo xam ordinateur yi bu ko defé li ci dess rek moy xaar mbokk mi nga xamanteni mo wara yembal ben ci liggey yoyu bu ko defé ñu soga démarrer te yoyep wax deug yalla mi ngi amé ci ñiapandalu
buru whatsapp bu maktoum produit ndax sen taxaway bi nga xamné taxaw nañ ko maktoum produit ci gamu gi inshallah sen taxaway bi nga xamanteni yeen ko don def di ngeen ko gis inshallah ba aduna yeb gis ne li kat buru whatsapp bi ñoko don jappelé chaîne bi di maktoum produit yalla yalla fay leen ci way nak mbokk duma danel te gëreemuma ñi nga xamanteni ñoo ñuy jappelé ci liggéey bi gëreem bu baaxa baax oustad al khalifa omar nian mi nga xamne ma nga nek ci ñag la gros yor fa dara interna tay def emission khilat adh-dhahab fi sirati khair al-arab di jangale dundu yunus ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam diko jare ci tere sayyid al-haj malik ci alayhi ridha al-malik way tam sante bu bax ki nga xamne moy serigne cheikh mbake tian mi nga xamne moy def ettu khadimur rasul fa tabarakallah mu tam nek fi ci bastos ñi ngi koy ñaanal yalla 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 daliko tawfiq ziyar itam sunu mbok mi nga xamne ni yalla ngi dogal mi ngi commencer émission mom tam aljuma be passé di oustad ali nsar mom tam nek ci malika yefa dar interna di def émission la tribune des valeurs delu ci walu jikko mom tam ñu koy sante bu baax duñu faté sante ak gërem suñu mbokk yi tam mam cheikh lajane mi nga xamni mom tam leg leg bu ñuy dem walu tournage boy and ak ñun yor caméra bi yalla yalla fay ko yu te yalla degeural taxwayam motali yeenem sante bu baax itam mbollem ñi nga xamanteni ñi nga and ak ñun ci chaîne bi waye duma faté nak sante ki nga xamni moy Harouna Diop yori érudit ciel Harouna li tax makoy sante moy biñuy sogo dor ci maktoum pro di ndax maktoum pro ubi nañ julli yag xamuñ dara ci walu internet wala yu mel non mais biñu démé bu yikni liggéey bi warna dor mom lañu wo mu ñew fi def ak ñun quelques minutes tok ak ñun fi ci sama kër wax deug yalla won ma naka lañuy monter vraiment Harouna temps bu gatt bobu nga def fi ngir won ma naka lañuy monter lolu reyna lol ci man tay biñ fi joggé ba tay lañuy jangalon ci lañuy jëm ci lañuy kocc kocc xam nga nit ko xamné yek na da nga am lo bëgg xam mu déplacer joggé Grand Medine ñew tok sa biir neeg la ni ngay def na ngay def ba tay yalla dogal nga am lo ci xam vraiment ba tay chaîne bi yeksi fi mu yeksi duma def lu gërem ko mu Harouna érudiciel di fédali sama kollere ak mom fa tabarakallah kon nak yalla yalla motali santu bax nak yi nga xamanteni andon nañu ak ñun kërëm biñu dem zoal ci anniversaire mam cheikh bi ñaanal leen tawfiq suma tuddé mohammed saxo tuddu ousmane diop tuddu soxna mati tuddu soxna binta han tuddu sad ali badra diop santu wa zoal yep ci occasion bu nga xamné mayon nañu ko ci anniversaire mam cheikh bi ak localité zoal ñepp jaajeufal nañu leen bu baaxa baax kon nak mbokk yi yalla yalla barkel yépp nak kiko waral kenn la ma cheikh sayyid mohammed ibn mustafa si al maktoum dama dem bu la yalla namé gidi bu la yalla namé gindi daf lay bolé ak kilifa bu la yalla namu la gindi nak ci tanyex tanyex rek ngay don wax ta yalla mënon nañu natt ñu nekk ci leneen way alhamdullilah rabbil alamin bu la yalla natto ñu nekk ci képaram sant yalla la sant yalla ba mu bare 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 ndax bu dul won ak mom li ñaaw dina bari lool cheikh sayyid mohammed ibn mustafa si al maktoum bu taxlon ak mom li ñaaw ci rew mi dina bari li ñaaw ci diine bi dina bari li ñaaw ci tariika bi dina bari waye ngir yalla ak mom taxawayam taxna lu bare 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 jek taxna lu bare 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 defaw ci motax diine jamuko rew jamuko tariika jamuko ndax fa diine soxla taxaw na fa fa tariika soxla taxaw na fa fereu soxla taxaw na fa gamu gi ñu passé rek firnde la ci ni mu yare njabotam dem gamu ju ba ñew accident amul jappuñ fu koy agressé jappuñ fu koy tox jappuñ fu koy nan jappuñ fa kep kenn ko xamanteni dañ nan ki lam doon def jaarul yoon lool nak sante yalla la ak lu bare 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 lo xamne mi ngi koy mandargal fa tabarakallah kon nak ku mel non nak ku ko am sak la ci yow du mérite waye chance la du mérite waye chance la ndax amna ci lo xamné yalla mo lay baxé yéene la pour nga jak pour nga raw pour nga ñom mu duggal la ci bir képar go fa tabarakallah yalla yalla sam ma nuyu nak bu baaxa baax wa bureau bu maktoum pro duma len faté ndax ñom ñoy jallali liggéey ha ñom el bashir ñom mam adama mbay ñom mohammed diop ñom afsatou gene ñom soxna diouf ha tabarakallah ñom sama tonton haj massissé sissé ha waye ziar itam sama mbokk mohammed ndjay nek ci sandega el bashir fay ma ci italy tabarakallah el bashir ang koy ziarra di ziarra mbollem wa group wa bureau bi maktoum produit ndaysan ndax lepp lo xamne ñing koy def ci maktoum produit group ba ñom yalla ngi dogal ñom ñokoy def ndax itam
tay bu groupe dé ba tollu ci ñenti groupe nga bëgg doon kenn diko doxal lu da fay metti comme ñom nak yalla nga dogal ñuy japp la ci liggéey bi dañu liggéey rek yobbu ci bureau ba ñom ñu partager ko ci groupe yi yalla yalla fay leen ci yow fi la wacce cadeau gi di leen wax né jima bax ba bax mo gën jima bon ba bon mbax dafa neex té jafé bon dafa naqali té yomb rawati nañu nek ci sunu pench mi nga xamné Sénégal la té dafa fébar kon nak yalla yalla xéenu ci mbax té sori lañu ak mbon ci barki ñunti yalla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.